God have mercy upon us. Oh, no, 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 no. God have mercy upon us. Oh, no, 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 no. God have mercy upon us. Oh, no, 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 no. God have mercy upon us. gaay gaay gimiñ bu waxul dëgg wax fen nañ waxante dëgg gaay Pape Djibril Fall waxoo ñu woon lii de Pape Djibril Fall waxoo ñu woon lii Pape Djibril Fall da nga ne woon xawma lanu askan bi problème askan bi moo la ñor waaye Pape Djibril Fall léegi nooyal nga affaire bi de yow Pape Djibril Fall léegi lu nooy rek ci lañ lay gis Pape Djibril Fall yaa ngi ci oto yu lex yi Pape Djibril Fall yaa ngi tiim pomme yeeg banaana yi léegi nag loolu yëpp doyatul léegi Pape Djibril Fall daa seex Pape Djibril Fall léegi seex na léegi day toog kilim yi wër ko ñu koy ëpp di ko ziyaare man damay laaj Pape Djibril Fall nañ koo seexal te yëguma ko wala nu mu demee man parce que man affaire bi commencé na maa jaaxal Pape Djibril Fall génnal ci caaxaan yi nga nekk Pape Djibril Fall lii ngay def bu dee moo tax nga yaakaar ne da ngay jot ci réew mi lii jot loowu la ci réew mi de boo bëggee jot ci réew mi génnal saal yu nay yi génnal oto yu nooy yi nga nekk Pape Djibril Fall génnal sa seexlu gii nga nekk nga dem ci terrain bi nga dem uti ji ay militant demal nga jéem a convaincre askan bi loolu moo la waroon a soxal mais yow lu nooy rek ngay wër léegi Pape Djibril Fall yow dangaa doon koo xam ne dafa am sens boo xam ne yàlla dala koo moyen mais rëcc na la parce que rëcc gim la rëcc weesul yow est-ce que xam nga benn affaire yow Pape Djibril Fall bu weesoo xam naa ne vidéo bi di nga ko seetaan parce que sama seen YouTube bi ma wax leen ko fii tey Ousmane Sonko sax abonné na fii gars yu bari abonné nañ gars yi Pape Djibril Fall askan bi dafa am lu ñu yaakaaroon ci yow te li gënoon a am solo loolu la yàlla joxoon mooy yow li yàlla may Ousmane Sonko daf cee am loo xam daf la cee compaloon xam nga mooy lan mooy maanaam ndaw ñi dañ laa joxoon nopp sens boobu nga amoon mooy ndaw ñi dañ laa joxoon nopp di la déglu te loolu lu am solo la loo xam ne fi mu toll nii képp kuy politique da nga koo soxla te yow yàlla dala koo mayoon est-ce que xam nga ne lancé ba nga nekkoon boo ci continué woon 2024 bu jàllee ba Sonko nekk président ba 2028 xaw ma 2029 Sonko jëlaat deuxième mandat ba jeexal est-ce que xam nga ne yow bokkoon nga ci ñi am chance nekk 6e président au Sénégal bu doon fa nga nekkoon jugoo fa parce que li nga amoon mooy ndaw ñi dañ laa joxoon nopp benn ci man dañ laa joxoon nopp dañ la doon diglu man su ma daan romb sa vidéo TikTok wala fu man di doon damay taxaw jël sama temps diglu la ba mu jeex te loolu bari woon naa ci ay morom mais yow sa waay da nga ni cëpp ci langue politique rek xoolal raté sa penalty yi dafa man dañ laa joxoon benn bal ne la bal bii rek moom nga am pour dugal ko qualifier coupe du monde nga ñëw raté bal bi Pape Djibril Fall bal bi nga raté mooy bal bi nga xam boo ko raté boo ko gañee da ngay jël coupe d'Afrique bal boobu nga dem raté yow fi mu toll nii. fi mu toll nii yoonu politique wi nga tegu nii yoonu politique boo xam ne yow kenn déggatu la ngay ñaxtu ci askan bi li ñuy doj te yow yaa fi digge woon nga ne askan bi xawma lan ak lan mais askan bi fi seen làmmiñ àggul sa làmmiñ egg na fa boo waxee ñëpp ne Pape Djibril Fall waxati na del waxal askan bi seen jafe-jafe yi mais yow Pape Djibril Fall gisatuma la fenn déggatuma la fenn saa yu ma la gisee rek maa ngi la gis ci ay oto yu luxe su ma la gisee maa ngi la gis ci ay salle yu luxe léegi nag dangaa seex
léegi Pape Djibril Fall seex na toog na léegi ñu koy upp di ko nuyu di ko ziyaare waaw mu toog ñu koy sikkaral di ko wayal nag Pape Djibril Fall yaa ngi fooy sa xel mi Pape Djibril Fall lii bu taxee sa gars yi naan la dernière chance gars yi ñoo la gën a xam ne li ngay dund nii lii jërloowul réew mi de gis ngeen Ablaye Wade dafa noy ay lacrymogène bay bëgg a dee laataa muy jot ci réew mi Ibou Ndafa mii rek laataa muy jot ci réew mi sa waay dugg na ci àll bi fu nekk dugg na ko dugg na ci ay néegu ñax dugg na ci ay tabax yu eggagul Ibou Ndafa fu nekk dugg na fi ci réew mi ñun ñëpp teg nañ suñu bët dafa ràmpe ji dem jëli ji militants yi convaincre leen ba mën a am li mu am président Ousmane Sonko ngi ne lu nekk lay daj mais jaral na ko askan bi jaral na ko yow nag nga bëgg a toog si ay clim rek Pape Djibril Fall fu ñu la fekk yaa ngi dim ay banana ak pom léegi da ngaa seex Pape Djibril Fall lii moom bu dee sa gars yi man xam naa ne am na ñoo xam ne dañ koo bëgg quoi. mais nag soo leen ko bëggee da ngeen koy wax dëgg élection yaa ngi des ay weer yu néew nga toog fii ñu lay ëpp ak di la wayal ndafa xaw ma dëggal ma naan la ndafa Pape Djibril Fall génnal ci li nga nekk yow dangaa avisé Inde dawal kaboy dëgg Pape Djibril Fall dangaa trahir peuple bi Pape Djibril Fall amoon nga sens boo xam ne boo ko xamoon boo ko gardé woon fii ak ay at yii di ñëw non kon heure bii dañ naan moom après Sonko président Pape Djibril Fall lay doon mais dangaa wàcc sa yoon bi carrément jël ay position yoo xam ne kenn xamul foo far kenn xamul dangaa ñuul kenn xamul dangaa weex bu ñu waxee nag ngay non Pape Djibril Fall tu m'as déçu quoi vraiment akama amoon ci yow yaakaar ay jamono ndekete yoo bilaay kuy mbokkam na nga wax ak moom de naan ko dernière chance yëpp dund bi muy dund ñoom ñooñu dunduñu ko Pape Djibril Fall est-ce que xam ne li xew ci dëkk bi Pape Djibril Fall est-ce que mu ngi yëg dund bu seer bi Pape Djibril Fall est-ce que mu ngi yëg yooyeeg matt yeeg fel yeeg gunóor yeeg bët-bëtóor yi moom léegi li muy dund ay militant am sax dunduñu ko sa waaye da ngay wàcc ci terrain bi bu fekkee da ngay politique bu fekkee dañ laa seexal nag dangaa nekk ab seex mënoon ngaa bañ a dugg ci politique bi bu ko defee la nga amoon ci ñun nga bañ ko ñàkk di continuer di wax ñu lay déglu nga ñuy waaw comme na nga ko daan defee mais ñun depuis nga dugg ci politique sax lañ koy dégg sa discours bu ñu convaincre léegi waxatoo fi dara ay dem naa dëkk sangam ñu naan ñi yaay sama dernier chance ak loolu doyatul nga dem seex léegi Pape Djibril Fall seex na day toog ñu koy siyaare di ko jox adee di ko taggal ay maamam nag waa baana politique du lool de déedéet xawma ku la ko digal nag xawma ku la digal nga jël yoon bii mais yoonu politique du nii ñun ñi nga xam ne ay xale lañ xamuñu ci politique lu bari sax man leer na ma ne lii moom taxul nga jël réew mi lii taxul nga nekk président Pape Djibril Fall topp nga sa bakkan léegi bëgg nga lu neex trop demal politique yi xawma na yaa seet xawma God have mercy upon us. Oh, no. God have mercy upon us. Oh, no.
God have mercy upon us. Oh, no, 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 no. God have mercy upon us.